ngay seet bay bëgg a dee. salaamaaleykum. maaleykum salaam. mère Ba. waaw na nga def maa fi. naa def ça va. yaa ngi si jàmm. maa ngi si jàmm. ça va. ça va bien. naka mu. ça va naka seen waa kër. maa ngi suñu waa kër ñi fa. ne mère Ba bii baa daf maa wax lu ma jaaxal. daf ma ne que yow moom danga koy dóor di ko saaga ci goro. bii baax moo la wax loolu. moom ko wax kay man mu amul na boobu. moom de chaque jour mu dóor ma fi xas ma fi saaga ma fi yeewu ma sax yeewu sax def na ko. waaye yéen man damay bëgg a joomi wala yéen ñaar ka ma si dóor moromam. yow magum jëm bu day na man dinaa la expliquer loo xam ne amul. man damay bëgg a joomi wala bii baa mu ne ma yow yaa koy dóor alors que yow ba ma dugg see fii danga maa accueillir bu normal daf ñuy teg xel nañ ànd ak moom ci loolu te ba mi moom xam nga dugg naa si néegam ba ma ne ko damay dem traité cas bi du ma ko bàyyi noonu melal ni nag ku yëgul dara melal ni waxu musuma laa wax nañ ànd ak moom ci loolu te ba mi moom cas bi ci moom laa koy mujjee traité bàyyi ko sama loxo. teg naa ko sa loxo doom loolu de boo ma ko doo ci am loo naqari de. loolu de boo ko liggante billaay sama xol bi dina sedd. ndax sama doom bu góor bi billaay xale bi jigéen bi dafa yóbbu suñu fit yi maa ngi moom. pour man mii mel na ni lijjante naa ko pare sotti na. jërëjëf maa la wax loolu tey. yow moom cadeau naa la ko jox. léegi na après dinañ déggante. jërëjëf incha allah maa ngi ngay dem nii. waaw maa ngi dem. après dañ déggante. billaay mbir mi boo ko liggantee ba dox ko ba mu sotti yow di nga am lu rëy ci man incha allah xale bi la jël na ma sonal na ma. Ousseyn Aliou bu fóot nga ko ah dama war a génn nii waaye Ousseyn. waaw Mass. da ngay jooy. déedéet. yaa ngi jooy nga ne jooyoo lan la ah Ousseyn. Mass Moussa moo ma dem clamé ak sa yaay ne ko dama koy tere sama bopp sa yaay fekk ma fii bu ma waxul Mass da koo fàtte nee na man maa tax amut ay sët que ba ma xamee ne bëgguma Moussa mënoon naa bañ a sëy ak moom lu ma waxul rek daf ko fàtte. Moussa mii vrai doomaraam la mais soo doon jotee lan mooy sama yoonu yaay mais mère moom Ousseyn comprendre ko man gënoo ma xam mère bi bàyyiwul kenn man mi doom sax bàyyiwuma ani Moussa. dimbali ma ngir yàlla bul ko wax dara. bañoo wax dara. Mass jàpp ci rek. barki alxuraan tey Moussa dinaa ko wax dara nga naan bu ko wax dara. Mass s'il te plaît Mass. xaar ma ñëw rek. rek comment yàq ko nii kenn ah dëgg lii man ay xale ndaw fi ni ci biir kër gi. maa ngi bu Moussa yi ñoo jënd demee man ma ci dara. ma xool saa yi bu ma ci leen. maa. waaw Mass. yaa ngi toog. maa bëgg naa ñu waxtaan tey de. lu xew ba jàmm. jàmm ak salaam. maa ngi jotul sama nga arrêté. lu ma def bay arrêté. Ousseyn. maa sonal nga Ousseyn. doomu jàmbur bi sonal nañ ko amul jàmm amul salaam. pourtant Ousseyn amul problème nit ku baax la. yaay soo gisee ma woo leen jàmm la rek parce que fan yi ñu génn dama defoon prêt bancaire léegi waa banque woo nañ ma ba nangu lañ ma prêt boobu loolu moo taxoon ma bëggoon changer décor bi ne ci kër gi changer la sa meuble yi waaw parce que dama la bëgg a jëndal lal bu bees jëlee la ci lalu bant. mbaa di jubutu nga may utal. waaw jubutu lay doon. daa fekk ni Moussa moo ñàkk responsabilité. ah. yow sa jabar nan ngay mën a jotee mu ñëw si yow naan ko sama jabar may tere boppam yëfu manqué yooyu. yow yaa réew loolu sa morom la Moussa maay kilifaam
bu ko defee loolu am na droit ñoo wax ma ko pour lan koy tere boppam damay ne këram ma ñëw nga man ku baax la ko sama yoon néew si moo ko def ñu wax sama bébé aussi ma changé ko meuble mi léegi da ngay dem sa néeg nga jël sa yére yi nga lem ko ba mu rafet man su ma ñëwee naa eggali li ci des. ba am na armoire. waaw am na armoire mais pareegul léegi de sa fay damay jël bosu Biba ma séparé ko en deux nga jël benn bi bu sa bos ñëwee nga installé waaw. da nga néewu say dafa xat ñoom ñaar kas ñoo ko mën a lijjanti. yoo xam nga cause bu tax mu tere ko boppam. moo yow loo xam ci néegu sëy nga ngay sëy te yëgu bokk xanaa yow amoo jabar amoo takk ko amoo waxaale lu bon bon sax mosaa sax moom ñàkk na fayda am na jabar waaye amoo jabar yow. mais tollooguma ci. tollooguma ci paase bis bu ci tollee ba takk jabar. yu ñàkk fay di Moussa di ko nangu sama jabar kenn du ko def dara. ah man ma xam ko. fii laa koy teg. man ma xam loolu. waa kay. yow boobaa. yaay day dul sama yaay. les saaga sama yaay lay gëj sama yaay yooyu nga koy wax. waaye bu ñëwee fekk ko fi xam ni maa mat. en tout cas di nga may jàmm de. laa ilaaha illallaah bu boobaa dama fekk xam ne man maa mat. xam nga looy maa yab sax. xam nga looy fàtte chaque jour da nga am doom bu jigéen te amagul jëkkër. Ilimaan maa ngi lay ñaanal xam nga ñaanu yaay day dem direct yàlla na nga yokk ba yëg ko. amiin amiin Ilimaan yaa ma sagal yaa ma siggil yaa am ci man yërëmande lii ngay def nii sa papa nii la ko doon doxalee yàlla na la yàlla may loo bëgg yàlla musal la ci cat ak làmmiñ ak balaa kontaan naa nag kontaan naa ba fu kontaan yem ndax dëgg yàlla sama doom bi góor bi. di nga su la fayee sa bor ci Sofia di nga am lu la metti de su sa yijee dinañ ko ñuus ba mu duul. yow léegi man ngay saaga léegi. saaguma la. kay yow man ngay dina la saaga yow yaa réew yow waxuma ne da nga jaagu mbaan fee ñëw romb fi ñëw donc sama kaw baraafate yi nan man ngay agsi yow ko la man duma sa morom de Sofia bu amee jëkkër bu ko yow sa yoon ñëw ci boobu woowuma la ca. dinañ ko dóor de. ma yow amoo ku ko dóor xam ba booba yeggaguñ fa. dinañ ko dóor te ngeen cëppee Sofia bàyyi jàmbur dégg nga. yàlla tamit yàlla nañu yàlla musal ci saytaane ndax saytaane moom baaxut. amiin amiin yaay booy ci seytaane boobu nga wax chéri man da xamul may ñaan yàlla yal na yàlla musul ci seytaane moom nañu topp ca xaj rek may ñu jàmm ndax kër gi moom daraay seytaane xaju fi amiin waay yaay booy yal na yàlla musul seytaane. bàyyi leen sama caat mi yow. loolu nga gis. looloo fa am. waaw baax na ba ñu may doomu jàmm. dimbali ma man. da nga am doom bu jigéen de lu leer boo demee yow wóolu ma sax yaa ngi osé. leer na may da ngeen di génn. waaw loo neex. yow kii mu ñàkkee fayda kii yëpp ma yow fekk ma maa ma osé nii osé naa leen di bàyyi xel dinañ seetlu yéen ñaar ndax man wóolu ma leen yéen ñaar. ci yàlla musal. ñoom ñoo may woo nii sax. léegi bàyyi ma dem xool. waaw d'accord. ma yóbbil leen comme ça. allez tout à l'heure. yow Asuba kër gi fii kan moo fi seytaane. seytaane. waaw ñi ci mbedd mi laay wax. yàlla nañ ci yàlla musal. yow man nga naan seytaane Asuba. kan yow xam nga ni mos dafa ma ba di la ne seytaane. man ngay ñi ci biti laa wax ñi ci biti dañoo yéeg ba nga naa leen seytaane nga yow ku la fiy jaxase yow kay boo nee seytaane man nga dendaleeg seytaane waaye nag du ma la wax dara ndax tey moom ay dóor xaju fi ndax nag sama jëkkër a ngi ñëw di indi meuble yi taluma dara kenn ku ma yóbbu damay bàyyi ba ñibbi ma noonu. gis nga di baax nag kaay ma wax la man depuis démb mënumaa fexe ba nelaw ndax sama tension bi. dina gën a moon dóor yi moom mun naa bañ a nekk. tension boo ko amee dangay maandu Asuba. ñii bu ñibbee ma nokkaat la. baal ma am. xale bii war na maa yërëm de ndax lim may def ci biir kër gi fii yëpp ma di ko muñ te sama doom ji mënuma ko koo wax yaramam war na daw de mu jàppale ma sonn naa ay ma. fii Sénégal li ñuy def Sénégal di naan sama jus di snap sama Ami pare Collé laal ko ci Sénégal bi Ami Collé maas du ma moromam. Ami Collé maas du ma moromam amul lu ma yokkul fee mu fekk tànk ma toog naa ma yaay osé lii osé laa lan laa def osé maas ma man lan morom la ma def de. waa Ami Collé yow sax kañ nga ñëw ba defal fi zine yi bay naan. yaay léegi laa yegg si
jus bi defaruma ko sama jeeg jàmm ak njëriñ bi ci kër gi moo xam ne dox naa dox ba samay tànkaraab mamar boole ci ma ñëw mu teeroo ma ak sama carte jus bii maa baax jeeg ay waay sama tànk ya dama na sama toog ami sànku nga ami maa ngi sànkon osé bitil bi mu yoroon kon ci bi la ko def yaa ngi koy naan ay waay abi ko lii lu mu doon ban biteel bitilu saafara maa ko gis mu yor ko nii saafara da ngay naan nii yaay sama jéeg bi bu ma saafara sax daggan na te xam naa ne saafaraw ma jëmale ko ci leen lu bon ndax fii jéeg bu fi saafara kat da nga bëgg say njëkke bëgg la say goro bëgg la sa jëkkër bëgg la kese la ci def di bëgg naa bokku ci yooyu jéeg de kii day féewale féew yaay yaay jël doomu jàmbur ji nii accusé ko nii ci saafara boo xam ne leer na ma leen yàlla tegoo ci sa bët ay yaay moytul ni nga mel yaay bàyyi leen di tamaate ay yaay jéeg bu ne ci kër di ngeen ko tam dëmm bu ngeen paree ca tam nga di ngeen butiku ne day saafara waa kër ga jëkkër ja bu ko joxee bopp ngeen ne da koo saafara waaye yow yaay lii est-ce que jàmm la yow yaa ngi réfléchir man ma war a dem kër jàmbur sëy fa yaay tax nga bëggatuma sëy bëggatuma bu dee goro bi ma yàlla nar a boole nii nga dox ca jàppee doomu jàmbur ñi ni na ko nar a jàppee noo yaay suur naa sëy bàyyi naa man nag maa am problème man mu toll ni man nekk sama kër di kilifa su ma nee gis naa ñu ni ma gisuma man na kon maay fen ami Kole yoo xam nga man damay gis yoo xam nga loolu man damay gis tamuma ko li ma gis laa wax kon maanaam lii da nga ko gént géntuma ko dama koo génn ba de gis ko ndax lii yow ami Kole xanaa nga maa fàtte ami Kole sama maama newoon fii yéeg ba ñu joxee lekk nga ku mu jox lekk nga am problème sama ba mu ne mu nekk gol dik sama ba mu ne ñiix gen nga la di mu nit mu sóoru ko sama ban maam samaam bi samaam kii waaye kii jëri ngoone ay yaay man sama ne yaay ñun ci jëri ngoone lañ bokk yaay ñun jëri ngoone sa wàllu bopp fu mu bokk sa wàllu bopp fu mu bokk yaay am nga lu la dal de man de xam naa ami yaay ñun duñu jëri ngoone yaay yow laa ma sa gis ko géwél buy tamaate yaay yënga ne géwél du tamaate yëg nga lool ami Kole yoo xam nga dañoo am ay àndandoo man damay gis tamuma damay gis danoo ami àndandoo ay man ami Kole bis bu amee fanweeri at fu ma jëm loo wax bis bu amee fanweeri at fu ma jëm yaay man aw ma fanweeri at de fanweeri at yaay bari ki sëriñ yaay boo nee amaatuma man amaguma 30 ans yaay ma si nab la waxal ami Kole amagoo 30 ans yaay waxal nga ne man kañ nga am fanweeri at ami Kole kañ wuyu leen sama yaay déglu ma xaaral nga xool amagoo fanweeri at moom amagoo ko yaay waragoo ko am ma xool xaaral may ma rek da nga koy def dabal kay waaye amagoo ko dégg nga ko waaye excès go wuy sama kay ay waay tey laa nar a bari ay vie mag mu toll ni man sama yaay nee na man aw ma fanweeri at yaay yow damaa yaakaar da nga am Alzheimer si lii loolu nga gis non lii dañ ci lii il faut ñu teg ci baaraam am nga Alzheimer boo ma xoolee man sama jëmm ji naa ma aw ma fanweeri at yaay am nga Alzheimer yaa xam nga léegi lan la am naa fanweeri at ak aw ma fanweeri at sama jéeg bi ci kër gi lu ma def bëgg naa jus bi dama koy naan mu des ak jàmm dégg kon da ngay naan nii loolu dal nag bu ma woo dégg nga loolu dal rek bu ma woo dara duma daal waaw baax na naa ni moom sama jabar ji fattu baax fakalla masha Allah jeeg jàmm ak njariñ am sama jàmm am sama njariñ jeeg jàmm ak njariñ nga doomu jàmbur ji grand yëfu jàmbar yi ngay def nii sa yëfu caabataat yi nan nga ko mënee dem sama yaay di kalaame mel ni yoroo jabar yi ba nga demee ba yor soxna nga war a xam ne yow magum jëmb nga bàyyi sa yëfu toot yi ngay def ay dem di kalaame ay sama jabar daf may tere boppam yow kii du ceeb nit la du machine pour yow soo xiinee rek da nga war a taw ma yow doomu jàmbur bi jàmm waaye soo ngeen doomu jàmbur bi torop nekkal góor tuuti yow ku sonn nga mas bëgg Demba Ndiaye bi moo ñëw taxaw nii sama kanam di expliquer ay détails yoo nga xam ne barki Demba Ndiaye bi mu lay yóbbu ñu lay jongal di la yóbbu ci virus mu lay jongal nga naan dagg nañ lépp yaa taxaw nii tey di wax ak man quoi non mais nag lenn naa la ko xawal nga bis boo jàkkaarloo tey ak man di wax sa genre wax yi damay toj. dégg nga li ma wax benn affaire laa lay wax paa bi bañ a assumer
moo tax mu dem tëdd barsax maa yor sa nday yor Ami Collé yor Sofia sama rak ak sama yaay teg si nag di ko neexal ci sama jabar jamais dégg yow boo demee bay am looy revendiquer day fekk nga mënal sa bopp dara du dara sa néeg la fa nekk maa ko fa def maay fay courant maa lay jox nga lekk di la jox nga naan bu bëggee sol lu rafet maa la koy jox nga boo bëggee am loo pliqué da ngay jéem a def ni man laa soo ma waxee dinaa dégg imbécile. boo dee yàlla tawal ay euro ñu sonn na jëriñu doo dërëm. booy su ma tawee ay euro da ngay jël dugal sa poste loolu laay bañ. te dama nga toog waaye yambar bi nga toog kii kalaame ay euro yi ci. Osé na nag mais elle verra avec moi. waaw allo Habib non Habib bi ngay def ngi bëgg a yéex de léegi nga yegsi waa gaawal li ngay def yéex na torop waaw ok waa c'est bon. Aya non yow it doo génn nga lalu ci néeg bi rek dama sonn dama doon dallu rek. yow daal bu fi nag may nekk rek doo génn. ah mooy sama génn wàll nag. nekk si kër gi damay wéet. dëgg la sama waxtaane yow moo neexu ndax saa yu toogee nag mbay ngay xas te bëgguma loolu. mu tey nag kaawu na fa mbay moom sama yoon nekku ci moom. luy kaa bi kon tey. maa bëggoon ñu waxtaan. xaw man yaa sama xarit. daa am sama benn copain bu baax ci man. nga ni yàlla neen daf maa bëgg a takk. du dëgg. waaw. alors nouvelle bu neex la. te xam nga yow laa magale sama bopp. ma bëgg jël xew bi yëpp teg ko sa loxo. loolu dëgg ma neex la waaye xam nga lu ñuy def nañ xaar na fi mbay ñëw su na fi ñëw ñu waxtaanee ko. na fi mbay man yow ñaata na fi mbay nga xam. waaleykum salaam. alhamdulilah. na fi mbay dafa génn yow la kat. da nga may laaj man la kon doo ma wax fu na fi mbay nekk soxna si. mais yow réew nga de nga fekk ñu toog salaamaaleykum maaleykum salaam ñu fay la na fi mbay dafa génn. maa wax léegi téléphone. dëgg maa ngi sama kër di la xaar mu ñëw fekk ma ko fi. sëñ bi yow est-ce que jaawale woo kër yi. mosuma jaawale. na fi mbay bi nga wax nu mu toll. na fi mbay bu njool am bët am forme bu baax ak xottu yu baax. moom la kay. booy dox muy bouger nii. yow laajuma la yow yabaate nga de nan ngay fekkee magum jëmu toog nga naan na fi mbay xottu yu baax. yow dama ragal da nga juum da nga jaawale kër yi mais na fi mbay yu ma xam. yow waaye yàlla xam nga. en tout cas ne ko affaire yabaate yi bu ma ko defati. yow mi yaa yabaate. mun ma bàyyi sama yite yëpp ñëw ba fii mu ne moom maa ngi sama kër di la xaar même pas une fraction de seconde mu ñëw fekk ma ko fi j'ai d'autres choses à faire ñooy ne ko bii baa ñëwoon na fi moom dina xam. lan mooy bii ba. Habib laa tudd soxna si. yow foo gisante kii foo gisante na fi. xam. waaye lu waaye mënul neexul loo ragal da lay gaañ ñu kër gi lu nekk fii xew. xam nga lu ma lay yëgal nit ki loo ko bañ bañ waxal ko ci ko. caga la. yaay doon caga bu mag bi yow. caga la. loo bañ nit dee ki ko bañ défendre. ko dama ne ko tëjal ma sa mooy génn. yow lii dafa leer bi. Alima du ma sa morom nit ki loo ko bañ bañ waxal ko jikkoom lii du jikko na fi mbay te lii man mënuma koo gëm. waaye ayaa loo bëgg nag yow moom xam naa ni ku fekkoon tey jii góor ci kaw na fi mbay di nga koo teggi sànq ko malaan sutura bu mu waxee nga ni muus la waaye bii moom daa leer. dara leer samay bopp. dëgg la ne man lii duma la ko xalaatal te duma ko mos a xalaatal tamit na fi mbay nit ki loo ko bañ waxal ko dëggal. lii de xola maay kii woo paate wax ko ko. yow sañ ngaa woo paat di ko faram la waaw. kaa bii moom bu Habib ñëwee dina ko dégg Habib laay woo téléphone duma xaar sax ba mu ñëw. ñoom sa di xawma bande waaye bii rëccut lu damaa complot yee yaay ni xawma cousin am la xawma lan la naan may fëri mbay ak xawma na la nag seen sigg biiram ci meeg xawma kere yaa waaja waaye dootu ko defati kaam bii faram bii dina ko lijjanti ñam di woyu rek